mbokk yi dal leen ak jàmm si seen xibaar météo yi taw suñu jot a ràññee tey si altine ji nag taw soosee nag dina wéy tey si guddi ak ëllëg sa talaata ja loolee nag dina wàññi tàngoor ji si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu jógee sa penku ba di wàlliyaan si biir réew mi loolee nag dina indi taw lu ko dalee tey si guddi ak ëllëg sa talaata ja ba tax na bu ñu xoolee sunuy prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar taw si nag dina tàmbali si penku réew mi wàlliyaan si digg réew mi bët saalum réew mi ba si soowu réew mi foofee sa ndakaaru loolee nag dina wàññi tàngoor ji si diwaan yi nekk si penku réew mi foofee sa Kédougou ñu dinañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak benn sa Kédougou Kolda ñaar fukki degré ak ñaar Sédhiou ñaar fukki degré ak ñett Ziguinchor ci digg réew mi nag tàngoor ci guddi si dina jóge si ñaar fukki degré ak ñett dem ba ñaar fukki degré ak juróom waaye ñaar fukki degré ak juróom-ñett mooy nekk tàngoor guddi bu ñuy gën a xaarandi foofee sa Ndar bu ñu ñëwee ëllëg sa talaata ji dañ gis ni taw ji dina wéy di dugg bu baax si biir réew mi daanaka si digg réew mi ak si bët saalum réew mi ba si soowu réew mi foofu la taw ji di gën a taree nag foofu ñu ngi koy xaarandi taw yu ànd ak dënnu waaye bu ñu ñëwee si penku ba foofu taw yu yëmma mbaay lañ fay xaarandi loolee nag dina wàññi as lëf si tàngoor si bëccëg gi ndax tàngoor si dina jóge si fanweeri degré Ndakaaru Louga lu des si réew mi daal dinañ gis tàngoor ji dina jóge si fanweer ak ñett dem ba fanweer ak juróom si tënk jàpp leen ni taw li dina wéy tey si guddi jëm ëllëg sa talaata ja ëllëg nag si talaata ji taw ji dina gën a tar si diwaan yi nekk si digg réew mi si bët saalum ak soow réew mi loolee nag dina wàññi tàngoor ji aslëf si biir réew mi mbokk yi lii moo fi rusoon si ay xibaar météo mun ngeen wéy di saytu xibaar yi si xarale yi ANACIM am moo xam Facebook Twitter YouTube ak page officielle u ANACIM ñu ngi leen di ñaanal fanaanum jàmm wasalaam